المصطفى المنتقى المجتبى عنيت الكريم شفيع النسيم هو bu ngeen bëggee jot suñu vidéo da ngeen abonné suñu seen YouTube Sàmm Xasida TV nga bës cloche de notification bi pour bépp vidéo bu ñu dugal ngeen ko wakiilu ajiru وفي بلدي بريت من قوة ربي ومن حيله مستمسكا بالكتاب الحائز الرصدي اشرح لي الصدر علمني قوامده واكشف لي السر وافتح لي وكفددي لك انصرافي بحبلي تلاوته مع القيام به واحلل به صفدي لك انصرافي بالقرآن ثم بما أن رسول فقصر بما سفدي حبلي بأسين في دارين كل واسعا جود وينمو بلا نفد لا نفدي عبلي بهذين في دارين كلهن يا واسعا جودا ينمو بلا نفدي بلا نفدي سنيتي دون يتلو جلاي غتدلين احمد عبد الله سنيتي دون يتلو جلاي غتدلين احمد عبد الله سنيتي دون يتلو جلاي gutudleen Ahmadu Abdallahi ci darajaay Muhammadu moom Muhammadu ak darajaay sin turandoo wa Ahmadu ci darajaay Muhammadu ak darajaay sin turandoo wa Ahmadu ci darajaay Muhammadul Kabiri lan ñaane Cheikh Bamba may nu may gu biiri ci darajaay Muhammadul Yadaali may nu may xutbu ya ak labdaali ci darajaay Ahmadu Zaka Mustafa lan ñaane Cheikh Bamba fu nu nekk tane fa ci darajaay Ahmadu waxwal nu faddilu may nu ngëneeli yaari kër yi nu falu ci darajaay Muhammadul Aminu yàlla nu wooloo dénk mbóot aminu ci darajaay Muhammadul Bashiru bis bu nu faatoo nan la daldi séeru ci darajaay kañ tudde Abdullahi nangul sunub jaamu joxal nu laaxi ci darajaay rakkam je Ibrahima fegal nu làmmiñ ak bët ak luy njuuma ci darajaay kañ tudde Cheikh Abdul Ahadi ak darajaay kañ tudde Cheikh Abdul Samadi def nu borom tawxiid def fal nu nuy kilifa yooy def nuy rus ci darajaay kañ tudde Abdul Baaxi
ak turandoowa Abdul Baaxi def nu salaire bu ñëpp dem ñu desu te sax ci say ndigal nga may nu kasu ci darajaay kañ tudde Abdul Xaadire ab darajaay Abdul Jamil Taahire ci darajaay Abdul Salaami may ma mucc gu ànd ak fan wu gudd ak luy xayma ci Abdul Quddoosi ak Muxtaari ak Saalihu ak Ahmadul Muxtaari sellal nu tan jébbal nu sunuy mbir ba ñépp mel ne gaaya dem gaaya nga def ñuy say mbir ci Abdul Wahaabi Ibrahima may nu ci biir ak biti mayu yéemu ci darajaay Abdul Muhayminu nosal sunu ruuy wommat bu nu rey bu nu boyal ci darajaay Siddiqu ak ci Seex Murtada Seex Murtada ak ci Abi Bakrin saxal nu ci rida ci darajaay Xaamidu ak Suhaybu santal sunuy jëf te xamal nu xaybu te ñetti doom ya teela wuy njilaay nga tudde leen Ahmadu Abdullahi tawal nu may yu njëkk yaak yu mujj yaa te nga fegal nu nattu ya dal xejja ya ci darajaay Muhammadu ak darajaay sin turandoo wa Ahmadu rokkas nu baat nu ngëneeli turi te may nu zahir si ñu mel ne mbër yi alayhimu ridwaanu rabbin naasi te yàlla xaajil nu pexem xannaasi yàlla nañu aw seen tànki baay ñu topp leen te yàlla buñ leen nattu mbaa ñu jàpp leen Sàmm Xasida ci xasida yi rek ñu topp leen te yàlla buñ leen nattu mbaa ñu jàpp leen doomam ya góor ya seeni tur way naa leen naa jéema way jigéen ña leem xam naa leen doomam yu góor ya seeni tur way naa leen naa jéema way jigéen ña leem xam naa leen ndax yàlla barkeel sunu ndoom yu mag ya ak sunu kër ak sunu ndoom yu ndaw ya ci daraja yi soxna su mag sa Faati Jaa yal na nu ànd ak Faati bintul Murtaja ci daraja yi Seynabu Umul Kalsum yal na sëriñ bi rafetal sunuy doom ci darajaay Mariama soxna Kunta may na lu tax dun tayle dun fab kont ci darajaay Aïsatun ak Fatima ngalla bul yittewoo kenn ba tax nga fàtte ma ci darajaay Roqayatun wa Fatima fab ma jëm kaw te nga yor ma atte ma ci darajaay Aïsatun ak Amina dundal nu woddu nu ñawal nu daamina ma dellu teg ca doom yi seeni waajur ndax yàlla jéggal sama yaari waajur ma dellu teg ca doom ya seeni waajur ndax buur yàlla jéggal sama yaari waajur amiin ma dellu teg ca doom ya seeni waajur ndax yàlla jégal sama yaari waajur bi darajaati ummahaati maynu lu tax jigéen ñu baax ñi ñëw sayal nu bi Ummina ma njëkkee soxna Jët Ture
ndaxte ñu am ci darajaam doom yu tari bi ummina rakam ji soxna Maryama borom Tuuba nan taqaloo bu dara tax nga sori ma bi ummina mañ tudde soxna Awa Buso muy ñu cofeel jox nu sawen nu muusu bi ummina mañ tudde Maryama Balla xamal nu yónneen ba xamal nu yàlla bi ummina mañ tudde Penda Siise yaatal nu jox nu bu nu kenn siise bi ummina mañ tudde Aminatu Lo may nu ngërëm bañ mel ne góor ga sant Lo bi ummina mañ tudde Penda Buyo yàlla nag nu Seex Bamba musal ci mbooyo bi ummina mañ tudde Faati Hasana may nu ngëneel may nu Xuseynu dellu may nu Xasana bi ummina mañ tudde Faati Zanba yowmal xiyaamati ñu ànd ak Bamba bi ummina mañ tudde Xadi Zanba xajal nu seytaane fekkal nu Zanba bi ummina mañ tudde Soxna Fatima du maam yàlla na nu dund ba far dégg maam bi ummina mañ tudde Xaisatu Jóob notal nu ruuy bu nu teg nit mu ne ciib bi ummina mañ tudde Faati Silla may nu ngërëm te may nu gëm ak fulla bi ummina mañ tudde Soxna Faati Jaxate yaay Sëriñ Saaliw fajal suni aajo te far nu joxati bi ummina Aisatun ak Maryama Sëñ Bamba lu ma la moy may bu mu tax nga mere ma bi ummina mañ tudde Faati Tuuti dundal nu noddil nu mbóodi bu nu xompal tuuti bi ummina rakkam ji soxna Mbeya yaay Cheikh Murtada waxal nu sun waa kër ñu roy ke jeeya taxawlu na man fii la ma Yàlla em loo ki may digal sax moo ma far taxawloo moo ma far taxawloo di leen ziyaare di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci seen YouTube bi di Sàmm Xasida TV ak compte TikTok bi page Facebook Sàmm Xasida TV ngeen abonné ci insha allahu rabbi bépp vidéo bu dugal di ngeen ko mën a am insha allah abonné leen gaaw Sàmm Xasida TV ci xasida yi di partage di like boo leen koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné wooti maa ngi lay ñaan nga abonné insha allahu rabbi maa ngi koy sàkku baax a baax dangay abonné cliquer like insha allah ñu gën a mën a wéy liggéey maa ngi leen di jaajëfal baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seen bi yëpp ak ñi jàll di seetaan vidéo yi te abonné woon tamit maa ngi leen di siyaare baax a baax te di leen ñaan ñu abonné insha allah Sàmm Xasida TV ci xasida yi rek insha allah rabbi da ngeen jëf